وإنك لعلى خلق عظيم وإن لك لأجرا غير ممنون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما محرم مدح أحمد مدعة النبي المنتهى النور أسمانا لوجه رحيم لم يزل خلق رحمانا مدعة النبي المنتهى النور أسمانا لوجه رحيم لم يزل خلق رحمانا عماني عن سيدان والدر مالكي بجاه سبيل المادري بالوسادة هديت عن الباقي وعن خير خلقه وفي مده جاوزت كعبا وعسانا رديت عن الباقي وعن خير خلقه وفي مده جاوزت كعبا وعسانا رفعت إلى المختار لله مدة مدادي وأقلامي ولسان ميزانا ما وأمراض النبي بجاهه كما لي سوابي نبى وعسانا ما وأمراض النبي بجاهه كما لي سوى قلبي نفى الله أعزانا محمد المختار ماهٍ ومكرم عليه صلاة الله ما دام مهوانا دعني إلى مده نبي بساته عليه سلام الله ما عزت رضوانا هماني إلهي بالنبي مدرتنا ولي ديما المختار بالله يهدانا إذا مت للمختار بالله خدمة كفاني بالباقي سخاء وسيطانا حمدت على المختار ربي نسيمها غيوبا عزاتي ولي خاد غفرانا مع الله خسد نهوي بجاه من
إليه به أوصلت ما فاق جيرانا دعاني لإقدام نبيه بساته بعبي رحيما لم يسل خط رحمانا maa ngi dégg lu baax maa ngi dégg lu baax dafa am loo bëgg moo di boobu ba léegi ñu ngi waxtaane sëñ Massamba ku ne xam ne ne sëñ Massamba sëñ Tuubaa am na ci daaj boo xam ne daan na ko yëkkatil boppam moom sëñ Tuubaa sëñ Massamba dégg ko yëkkatil ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko Massamba foo dégg daaj bi mu ne ko jëmm ju baax ju sell laa dégg mu ko yëkkati mu ne ko xaakasa Massamba daaj bi ni ngi ko jàngi noonu la ko malaayka ci àjjana jàngi ak jigéenal xuuru xay niya sëñ Tuubaa nag bi mu nekkee ci géej gi daan takk kaale ga ca dënd ba moom sëñ Tuubaa di ko yëkkatee boppam sëñ Massamba it kasaalika nag noonu daaj boobu nag nga xam ne mooy daaj sëñ Tuubaa laa bëgg a barkeel ay bayit rek jox sëriñ bi yé ama kaal daajub sëñ Tuubaa la sifa suduri liya uduri badrul buduri badiliyai sifa suduri liya uduri badrul buduri badiliyai قيس سكوري ليس كفوري نافي نفوري مبدي خلائي جنات هادي نيران هادي فالفجر بادي للخلاء ما لو صفا له جماعة هاوي ارتخائي إن رام هلما أو رام ظلما أو رام سلما باقي لخائي فساك يهدى وساك يهدى له ويهدى ساب سقائي هذا المجيل نور منير قيس بصير لسن داي مسكن لساكن بسر مسخر لهادي وزين داي منجل لساد من جل ناسك جاري هوالي همسي تخايف فقيري جبر كسيري
سيد عصيري باقي وخائي وهو الجليل وهو الخفي وهو النجي ذي البقاء yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko sëñ Mamadou Anta Sali moom Cheikh Massamba di siyaare sëñ Cheikh Mbacke jëw ñam njabootu sëñ Massamba gépp rek tey rafet lu baax jotaay bii muy waa Njax sànq bi ma ñëw damaa wax ne man de li ma di gën a neex mooy ñi nga xam ne ñoo bokkoon daara ci njaayeen bi da cee bari lool te ñu bari gis naa leen loolu rek jar na ko suñu xool seet na bu baax a baax yaan yàlla faj aaju yëpp parce que Cheikh Massamba jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Khadim pas-pas bi ak yitte ji kawe na lool macha allah xam naa bala ñoo jox Serigne bi rek xam naa ñu fàtte ne xéewal yi incha allah sang si dañuy dem fii ci kër Serigne Muniru ci biir incha allah ñi ci des ñëpp mën nañoo kii ci baas bi bu ko defee xéewal yi dañ leen fi fekk. ñu fàttali ko waale it sunu jàmbaar joo xam ne ko jàmbaare la ko ñaanal sunu borom wéral ko te dallu ko ak wér muy bàyyi Moodu may jax di ko jàmbaare ci kër gi di ko ñu xam di ko borom pas-pas ñu ko ci sàkkuwaale ñaan bu baax a baax bismillah
mbokk yi ñu waaw nee na fondation bi lañu ko jox 1,307,000 bu déwénee yàlla na doon milliard barke borom Tuubaa. mbooloo mi ñu déglu kàddu yu sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Fadal ibnu sëriñ Mahmoudan nee na mi ngi nuyu mbooloo mi asalaamu aleykum wa rahmatullah. mboolem mbokki jullit yi fi teew yépp ak mboolem way gëm yàlla yi fi teew ak mboolem taalibe sëriñ Tuubaa yi fi teew ci turu sëriñ Mamor Anta Sali mi xalifa Seex Masamba ak ci turu sëriñ Seex mi jawrinu sëriñ Mamor ak mboolem bunti këri sëriñ Masamba yépp ñépp a fi teew ne lool nag li ko waral mooy lii ngeen yëkkati dafa doon lu am solo ba tax na ñépp ko yëgtewoo ci turu sëriñ Mamor Anta Sali sëriñ Mamor ne mi ngi leen di jottali ab nuyoom bu baax akub cantam ak ngërëmam akub soññeem nee na sëñ Masamba nee na ñépp dañu ko ameel njukkeel ndax moom kat moom Seex Masamba danoo wan li nu mën a jariñoo ci sëriñ Tubaa Seexul Xaddiim ne laltaayal nu ko ba dox gi jàppandi lool waaye nag Pastef rekk mooy tax nga mën a jariñu ca loola nee na ndax moom ci boppam moom Seex Masamba doxinam lépp Pastef rekk la ak yitte ju kawe nee na loolu ñépp seere nañu ko ci sëñ Masamba ñi bokkoon ak moom ci keppaaruk sëriñ Tubaa gi moo xam ay mbokki boppam lañu moo xam ay mbokki taalibe lañu moo xam boroom xam-xam yi daan ñëw ci sëriñ bi ñépp maase nañ xam ne fi mu àgg moom Seex Masamba yitte ju kawe rekk moo ko fa àggale ndax li ko sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul xamal ko ay doomam xamal ko ay jarbaatam mooy xam ne moom sëñ Tubaa li mu yor marchandisum sunu borom la cay taxa am tax caa jot mooy doonub taalibe rekk te taalibe sëriñ Tubaa moom moo ko xamle da ngay bëgg sab sëriñ bu baax nii ñu ko waxee fii léegi rekk topp ndigalam te bañ a gaaral ndigal sab sëriñ nee na mbir bu ca nit nekkee war naa xam la koy jariñ ca mbir moom yi moo tax moom Seex Masamba lool gàttañ lu wut ca loola nee na lool rekk la tey tewoon njëam moom la daan xëye di ko gontoo di ko fanaane ba àgg ci foo xam ne moom Seex Masamba ñépp nag roy nañu ko ci kon nag bu ñu dee fàttaliku Seex Masamba bis bi nekk ci sunu kanam nee na yéen ngeen gàttandoo ko bis bu rëy bu toll nii
nee na loolu sëriñ Mamor Anta Sali gis na ko, njabootuk Seex Masamba gi yépp maase nañu ko gis ko, taalibe sëriñ Masamba yépp gis nañu ko. loolu nee na ab soññ la ci nun ñépp nu gën a takkuwaat rek te gën a jaajuwaat rek liggéeyal sëñ Masamba. kon seen jëf ji jëf ju rëy la, ndax Seex Masamba mënee su ko tudd te tudduñu ñi mu àndaloon di liggéey ci keppaaruk sëriñ Touba Xaadim Rasuul. ba ñu noppee gis sëriñ Touba ñu def ko muy seenum sëriñ Touba, fu ñu ko gisee yitte ju ko yitteel moom Seex Masamba di seen yitte moom ñooñoo àndoon ak moom. kon ñoom ñooñi fàttaliku leen war na ci noonu, ndax loolu ab soññe lay doon, ab jàngale lay doon. te nit ki dey lu mu nekk dafa war rekk fexe di ca jëm kanam. kon lii ngeen def defal ngeen ko ñi fi nekk di dund ak ñi nga xam ne ñi ngi dikk, ndax bu ñu dikkee danañu xam ne fii la seeni maam jaaroon ak seeni baay ak seeni nijaay ak seeni yaay ak seeni bàjjan ak seen mbokk yépp. loolu dana soññ nit ñi ñu gën a góorgóorlu nag, rawatina nag ndaw ñi, ndax ñii ko yor nii fi mu ne ba fi seeni wayjur nekkee ay ndaw lañ leen daan tuddee ca jooju jamono, waaye nag tey jii ñoom ñii taxaw lii ñoom ñooy mag ñi. ñeey dëkk itam kazaalika naka noonu. kon loolu aw jàngale la woo xam ne wii ndaw ñi war nañu koo dégg bu baax te xool ko bu baax te roy ci bu baax a baax. sëriñ bi ne noo ngi leen di sant bu baax ci bés bi nii ngeen ko organisé taxawale ko nii, ànd ko mboolem bokk yépp, bokk yu góor ñi ak jigéen ñi ñépp ak mag ñi ak ndaw ñi ñépp. ndax bokki nja waa nja bu ñu leen tuddee tudd nañu réew mi yépp, ndax foofi dem ci réew mi ci doomi soxna yi da nga leen fa fekk, danañ fa am taxawaay. kon loolu nag wane ngeen loolu tey jii, waneen wu rafet nag, wane boo xam ne ñépp war nañ cee roy nag. ndax lii rek moo taxoon nuy wooteel Seex Masamba Mbàkke bis ba ñuy def ca Tuubaa Daarul Karim, lii rek a taxoon. kon gàttandu gi gàttandu gum niroog lu taxoon ñu yëkkati bis bi la. kon yal na leen yàlla fay. di leen xamal ne nag njabootuk Seex Masamba gii fi teew ñépp, muy góor ñi ak jigéen ñi ñépp, ñi ngi ànd ak yéen fas yéene nag takku nun ñépp, te lépp loo xam ne day jëmmal Seex Masamba di ko taaral, ndax léppam moom Mbàkke defaru na. waaye ñun nag lu ci sunu warteef nan ci taxaw nag ba fun ci gis ku ci bokk xam ne nii rek la war a mel. loolu daal sëñ bi ne na responsabilité taalibe sëñ Masamba yépp la. kon loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. bis bi nag tubaarakalla noo ngi sant ci taxawaay yi ak yitte yi ak yittewoo gi ak pas-pas yi ak bëgg-bëgg bi, lépp rek di li taaral Seex Masamba rek. kon bis bi nag liñ ci bëggoon jublu ko ci am na. kon nag waajtaayu bis bi ñu koy def war nañoo bàyyi xel nag ci bis bii nu jëm ne ci sunu kanam,
te xam ne bis bii di ñëw ñun ñëpp kenn ku nekk sa bis la lu ci waay man buñ ci gàttañ lu ci dara bu kenn ne su ma dikkul bis ba du dana xumb yéen yéenay borom bis ba na ngeen dikk taxawul sëñ Massamba bisam bii nii ngeen taxawoo bii taxawaay bi nag rafet na lool noo ngi sant mboolem ku jàpp ci bis bii di sant mboolem waxtaankat yi fi jaar ñépp ndax li ñu fi doon wax mën nañ cee jariñu ay siècle yu baree bari ndax njariñ lu amul fu mu yem la ndax nettali jikkoy gaa yu baax yi dana tax ñu roy leen loolu moom siiw na bu baax waaye nag yéen dey defe ngeen ko ci anam yoo xam ne wun neex a roy la ndax wan sak njaboot sab taxawaay ak sa taxawaayu kilifa ak seeni taxawaayi maam ñépp àndoon di liggéeyal sëriñ bi loolu war naa soññ ndaw ñi baax a baax kon nag sëñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax a baax na ngeen xam ne kër Seex Massamba gi yépp sant nañ leen gërëm nañ leen te bokkoo nañ leen te defoo nañ leen noo ngi sant itam sëriñ Muniiru Mbàkke mii nga xam ne dafa bokk ci nun moom bokk ci yéen te lool bokk gi ñun ñépp noo ko bokk waaye taxawaayam taxawaay bu rafet la kàddu yi mu fi yëkkati kàddu yu rafet la yu dëggu la itam mboolem ñi fi waxtaan itam kenn ku ci nekk Maodo ban la joxoon wax nga ca lu dalum xel wax nga ci itam lu doy sëkk kon noo ngi maasi di sant ñépp di gërëm ñépp di soññ ñépp di soññ sunu bopp itam nu gën a góorgóorlu te xam na Seex Massamba mi nu am Seex Massamba mi nu am yitte ju kawe rek moo ko may li mu am ndax li Seex Ibrahima Diop al-Masari yu wax in kaana asxara iqwaanil xaddimi maan fa inna immatahu min akbaril himmami nee na lool rekk mooy dëgg te moo ko may li mu am lépp waaye buntu boobu nag du tëju mukk képp ku ca bëgg a jaar rek ba tey buntu boobu mooy buntu yitte la rek mi ngi fi rek te sëñ Tuubaa ku ëpp yitte ci moom rek gën a séddu ci moom nag cër bi Seex Massamba Mbàkke am nag yitteem ju kawe ju rëy moo ko may moo tax fu nu koy tudd muy njaboot gi mu di taalibe ñépp war na noo roy ci jukkoy Seex Massamba yooyu àdduna si jaxasoo gi mu jaxasoo du tax la baaxoon baax ga dañ du tee la ñaawoon di ñaaw kon nañu xool la daa rafet ñu teg ca sunu tànk te di ko wut te di ko sàkku te bañ a naagu nag bu nu jàpp ne àdduna li muy jaxasoo ña nekk ca la baax ña nga ca te ñoom ñooñee ñoo ko ci yow ca wéttalikonte te bu njariñ la dikkeet ñoom ñoo koy bokk rek ña nekk ca safaan baat bàyyi leen nag ñoom ca ñu nekk ca lañ ne rek waaye bu la àdduna fab bi mukk ba ni gis dara bari ci sunuy bët ñu teg ne dara la te fekk loola du dara li sunu kilifa yi nekkoon rek loolu rek kay dara mooy topp bëggug sëriñ Touba topp ndigalam jeex tàkk ci sëriñ Touba te bañ a booleeg sëriñ Touba ak dara ndax bëgg sëriñ Touba de mooy bëgg yàlla mooy bëgg yonant bi
mooy bëgg alquranul karim mooy bëgg lislaam yépp képp koo xam ne nee nañ la bëgg na ko mel na ni jikko yooyu yépp daje na ci moom kon nanu sax ci loolu bu baax noo ngi ñaan nag képp ku fi teew yal na la yàlla tàggalee ki bàkkaar yal na yàlla yëkkati say daraja amin kilifa yi ngeen di fàttaliku itam seen liggéey bu rëy bii yal na ko yàlla ful te defal leen ko muy ay tiyaabo defal leen ko ay daraja ca foofe ñu nekk ca barsaq ak njaboot bi ñu fi bàyyi sant nan ñépp gërëm nanu ñépp di leen woo nag rek ci bisub daarul karim bi lépp lu ñu waxati ci ndigal na ñépp maase def ko rek ndax lool rek mooy tax li ñu bëgg ñu am ko kon noo ngi ci soññ sunu bopp di ci sonni ñépp rek di sant ñépp di gërëm ñépp assalaamu aleykum jërëjëf sëñ bi sëñ maam sëriñ bisimilah. alhamdulilah amin kay na ñëpp tàllal seeni loxo li sëriñ mu niiro wax rek bu doon géej gi dañ koo jël lépp def ko ay cant day mel ne incha allah. sëriñ bi law kaana albahru midaadan li kalimaati shukrina la nafida albahru qabla an tanfada kalimaati shukrina wassalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ko defee ñu may kilifa yi nag incha allahu taala ñu àgg ci kër sëriñ mu niiru bu ko defee ñun taalibe yi ñu xaarandi fii bu ko defee lépp danañu fekk incha allah kon nañ wax amin nañ wax amin nañ wax amin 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 allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin allahumma amin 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 allahumma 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 amin jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërëjëf Mbàkke yàlla ngeen fi yàgg te wér jërëjëf jërëjëf sëñ Mamour Anta Sali yàlla na fi yàgg te wér sëñ Muntaxa